jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu ci nuyoo bu sell di am mbégte ak fierté ànd ak bonne volonté yi ci koorug yërmande koor gi nga xamante ni yërmande kese la ànd ceeg bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaaw caméra bi bëgguñu ku leen tudd bëgguñu ku leen wone bëgguñu ku leen fësal ndax dañoo wax ni li ñuy jox Pape Niang mu di ko def ci jaami yàlla yi loolu moo ñu ci gënal ndax wax dëgg yàlla ki ko am di ko def tey su ki nga xamante ni da koo am di ko def tey moom rek moo mën a jàppale ki nga xamante ni ñàkk na ko te leer nañu leeruk yàlla ni ñi ko ñàkk bañ di leen ko defal tey suñu ko amoon dinañ ko defee nii nga xamante ni noonu la ko bonne volonté di defee man Pape Niang nag may invité ñëpp ñu ñëw gën a jàpp ci liggéey bi tey mooy juróom-ñaareeli fan bañ umee koor ak léegi li nga xamante ni joxe naa ko ci ceeb ak diwliñ ak suukar ak meew ak dépense boobaak léegi toll na ci juróom-ñaar fukki saaku ceeb wax dëgg yàlla parfumé tey nag ñu am initiative sunu benn yaay ju baax joo xamante ni buggul ku tudd turam waaye bu déggee fa ma jëlee xéewal gi muy fële ca diwaanu Xodoba ci jumaa ja moom sunu yaay jooju daaw joxoon na ma lu toll fukki saaku ceeb parfumé ren mu defaat ko jox ma fukki saaku ceeb ak juróom wax dëgg yàlla ni ma Pape ni ngay def moo ma neex defal ma ko ni nga koy defee ndax ni nga koy defee neex na ma wax dëgg yàlla ñu daal di nekkaat nag ci dajale bi rek ba tey ngir jàppale néew ju doole yi moo tax tey ñu indi képp ku ñu jox saaku ceeb 50 kilos dinañ la ci tegal butéelu 5 litres diwliñ teg ak saa yëkkun tey nag ñi nga xamante ni noonu lañ fas yéenee jébbale xéewal gi mooy tey moom du ñu def kenn ku ci nekk ñu lay laaj lan mooy sa jafe-jafe wala ci lan ngay dund ndax loolu noonu sax daanaka yitteeluñu li ñu yitteel dëgg rek mooy li ñu leen di jox li ñu bëgg rek mooy képp koo xamante ni jox nañ la xéewal gi da ngay taxaw wane ginnaaw ngir ñu bañ a xam sa kanam bañ a xàmmee sa voix ngir maanaam nga waxal ñu baatu alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw boo ko waxee ñu jébbal la xéewal gi ba noppi teg ci li nga xamante ni moom mooy ñaari junni waaye ba noppi nga daal di ñaanal bonne volonté yi nga xamante ni nag wax dëgg yàlla lu ji njaaga ñoom ñooy njaag ndax ñoom ñooy yëkkati seen ñaq di ko teg ci loxo Pape Niang di ko mu leen koy defal fi yàlla gërëm yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan man Pape Niang social maa ngi lay woo kaay nga barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm nga am ci fay yàlla adduna ak alaaxira daaw ni nga xamante ni noonu laa ko defee woon ànd ceeg sama mag sama xarit soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina wéetu ma ci woon daaw ndax àndoon naa ci ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Kébé soxna Thioyo Fall àndoon ceeg ki nga xam ni mooy soxna Bintu Diouf Cincinnati Ohio ak groupe boobu nga xamante ni mooy groupe def te yàlla rek tax nekk ca diwaanu Michigan ma di leen ci woo ren na gën a yaatu daaw ñaari nag la ñu tëroon fii waaye ren maa ngi ñaan ci yàlla sàkkuteef bi may ñaan suñu borom mooy yàlla na ma yàlla kattanal ba jox ma njëgu juróomi nag ma jënd juróomi nag boole ko kenn ku ma jox saamu yàpp saamu ndawal booleel la ci ñaari junni booleel la ci soble booleel la ci pomme de terre loolu laa ñaan yàlla ren ndax kat kuy liggéeyal yàlla te muy dëgg liggéeyub yàlla amul tànki ginnaaw te Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru nee na kanam moom kanam rek la jëm rawatina kanam gi nga xamante ni waa ji ci nekk ci dëgg lay dox ak njub ci mbaax ak leer ci loolu rek lay dox lii may def nii lambatu
làmbatuwuma ko li may def nii man maa dagaan yàlla sunu borom mu jox ma maqaamay rahmatan lil alamina wax dëgg yàlla te loolee maa ngi am yëg-yëg ni sunu borom mi ma koy tàmbalee defal te li nga xamante ni mooy sama mission ci kaw suuf nekkul ay tabax ay kër jëm fu kenn xamul nekkul jënd ay oto yu bees non non loolu du sama mission man sama mission ci kaw suuf mooy nan lay fexe ba néew ji doole yi nga xamante ni ay gor lañ ay jàmbaar lañ mënuñoo yalwaan mënuñoo ñaan lu mu metti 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 dañuy wéet ak seen njaboot ci seen biir kër dund ko ak ñoom bu dee dañ leen di tegal ndox sax ngir dalal seen xel dinañ ko def waaye kenn du leen mës a gis ñu génn ci mbedd mi ni tàllal loxo ñu leen di xeeb tey bëri na sénégalais yi ñoo xamante ni bu ñu la tanee as tuuti rek di la jëw mbaa ñu lay reetaan mbaa ñu lay xeebantal mbaa ñu lay partager ci réseaux sociaux yi wallaay lasi laa ilaha illallah jaru ko sunu borom nee na képp ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax yàlla sunu borom nee na lii ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk kon nag nañu farlu ci aajoy jaami yàlla yi man Pape Niang lii may def tey ki nga xamante ni moo nekk meeru Yëmbal tey moom moo ko waroon a def man lii may def tey état Sénégal moo ko waroon def lii may def tey ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi ñoo ko waroon a def waaye comme defuñu ko te man yàlla sunu borom moo ma ñor kon amaana ma def ko fiñ ko war a defee te dem ci bonne volonté yi fexe lijjanti ñu indi ay xéewal ngir ma jébbal ko jaami yàlla yi te yàlla rek tax ñaan naa yàlla dem fële ca diwaanu Gambia ndax waa social bu Gambia tey bépp ravitaillement bu ngeen gis ñu teg ca ñaari junni wax dëgg yàlla ñoom ñoo yëkkati ñaq boobu noonu teg ko ci sama loxo defoon nañ ko démb defaat nañ ko tey kon vraiment waa social bu Gambia Pape Niang amul seen fay maa ngi woo ñëpp kaay leen ngeen jàpp ci nagu néew ju doole yi te yàlla rek tax gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bu PEN TV di Pape Niang officiel ngir ñu mën a gën a développer social gën a dimbali jaami yàlla yi te yàlla rek tax. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde en ndam boni alhamdulillahi rabbil alamin ñu dellu santat yàlla bu baax a baax bi ñu mayee ñu nekk tey ci juróom-ñaareelu bisu koor yi ñu koy def comme niñ ko daa defee booba léegi rek ñu ngi taxaw ak suñu benn yaay ñu fas yéene ko jox li nga xamante ne suñu borom moo ko wërsëgale mu jaar ci loxo bonne volonté yi ñu teg ko ci suñu loxo ñu fas yéene leen ko defal fi yàlla gërëm yaay ñu bëggoon rek nga sant yàlla moo xamante ne moom la ñuy wax saay su ne ndax ñun jariñoo sant ndax du ñun ñu yàlla moo ko def si ñoom ba ñu teg ko si suñu loxo ñu jàllale leen ko kon nag ñu bëggoon dégg rek baatu alhamdulilah. alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw ba nu sante yàlla sunu borom ñu ngi sant bokki jullit yi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal yi seen ñaq wi di ko jox di ñu ko jox ñun néew ji doole yi nga xam ne su suñu fenn fu dut ci yàlla sunu borom. gisatuñuy waajur gisatuñuy borom kër gisatuñu kenn ku dul yàlla sunu borom ak suñu njaboot bu sew gi ñu yàlla jox kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla yéen ñaanal ngeen seen bopp ndax lii ngeen di def ci julliti yàlla yi te ñun mit pa mu mitti lool ci ñun ñuy toog ay fan duñu mën a teg cin ndax ñàkk doole ñàkk ko suñu njaboot di tumranke ci jëmmi yàlla sunu borom te lépp sunu borom teg ñu ko ñuy ay gor di ay jullit rus a génn ci mbedd mi di ñaan dimbal ngeen di ñu ko jox ci sutura sii ngeen ñu koy joxe yal na leen yàlla sunu borom yokk ba ngeen yëg ko yal na ko suñu borom ful ba mu kawe seen jort ci barke Seydina. ñu santaat yàlla bu baax rek nekkaat fii di continuer rek distribution bi yaay ginnaaw bi nga xamante ne jox nañ la saaku ceeb jox la sukkar jox la chocolat jox la beurre diwlin ak meew ak tàndarma fas yéene la see tegal ñaari junni looy wax ñi nga xam ne ñooñu ko jox. xanaa alhamdulilahi rabbil alamin di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di ñu bëgg ci weeru koor bi yal na leen ko yàlla defal sant naa leen gërëm naa leen am nañ tiyaab wax dëgg yàlla tey jii mel na ne dañoo dem umra tey jii dafa mel ne dañoo dem umra ndax li ñu def dafa rëy si ñun
ñu leen di sant di leen gërëm. li ñu def dafa rëy daa mel ni dem nañu umra muy kàddu sunu yaay kon nag ñuy wax rek ñi nga xam te ñoo ñuy seetaan ñu roy jëf ji rek daal di ñëw tabal seen ñaq te yàlla tax ci bisimilah sama yaay. jërëjëf waaw yaay booy ñu fas yéene laa jox ceeb diwlin beurre chocolat suukar ak meew tàndarma fas yéene la see tegal ñaari junni ñuy wax rek lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ko teg suñu loxo ba mu egsi si yéen. xanaa di sant yàlla bu baax rek di dollee sant yàlla di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko teg ci seen loxo di sant ñi leen ko jox yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla may leen fan gudd ak wérle ci barke Seydina Muhammad. yàlla. jërëjëf sama yaay. ayca bisimilah. ñuy sant yàlla boobu ba léegi rek di wax alhamdulilah yaay ñu fas yéene laa jox saaku ceeb jox la suukar meew beurre chocolat diwlin ak tàndarma fas yéene yëkkati ñaari junni teg ko ci sa loxo ñuy wax rek lan ngay wax ñi nga xam ne ñooñu ko jox ba mu egsi si yow. damay wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamina may sant yàlla rek di leen sant ñi leen ko jox te di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne moo jël xewal gi jaarle ko ci seeni loxo ngeen jébbal ñu ko ñu di leen ñaanal fanu gudd ànd ak wér leen ñaanal lu ngeen mën ren rek bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla yombal barke alquraanul karim. amee ñu leen di ñaanal rek li ngeen mën ren yàlla na ngeen mën déwén lu ko ëpp muy ñaan bu am solo ñuy wax ñi si des rek nañu ñëw roy jëf ci loolu duñ ko tàyyi di ko wax ndaxte jaamu yàlla gën koo màgg bisimilah sama yaay. waaw ñuy continuer distribution bi rek ñu taxaw ak sunu beneen yaay fii nii ñuy wax yaay ginnaaw bi nga xamee ne fas yéene nañoo jox la saaku ceeb suukar ak chocolat jox la beurre jox la diwlin jox la meew ak tàndarma fas yéene yëkkati ñaari junni teg ko ci sa loxo ñu doon wax rek lan ngay wax ñi nga xam ne ñooñu ko jox ba mu egsi si yow. sant yàlla rek julli si Muhammad te xam ne ñoom daal yàlla lañ leen di bàyyil sunu borom yàlla daal moo ñu leen fayal ndax bu leen neexoon ni lépp mën na leen see bañ a fekk wax dëgg yàlla dañuy def rek te yàlla tax dañuy def rek te yàlla tax yàlla na leen ko buur bi yàlla fay te gën leen ko mën loo. yàlla na leen ko yàlla fay te gën leen ko mën loo jërëjëf bisimilah. jërëjëf. di wax alhamdulilahi rabbil alamin tey di juróom-ñaareelu fan ci koor gi nga xamante ne moom la waa assistance sociale bi àndeek Baye Pape Niang social wax dëgg yàlla di jox jaami yàlla yi li nga xamante ne moom la mbokki internet di teg ci loxoom tey sunu rakk ji ñëw teew fi moom it ngir jël ci ndimbal yi ngir yóbbu ginnaaw bi nga sant yàlla lan ngay wax mbokki internet yi bala ngaa wax nag nga sant yàlla bu baax te xam ne kenn joxula ko ku dul yàlla sunu borom. maa ngi sant yàlla bu baax. lan ngay wax mbokki internet yi nga xamante ne ñoo leen defal lii. maa leen di ñaanal yàlla gën a jëm kanam ci barke na bi. nan nga doon dundee koor gi avant ñu leen di jox lii ndax ndogu li mi ngi doon mat jamono yi yëpp. ñu ngi daan sant yàlla daal. ndeysaan ku dégg ni muy waxee xam ne sax dafa am émotion tey ñu jox ko saako ceeb meew beurre chocolat diwlin tàndarma teg ci ñaari junni ngir lii ñu ko jox nii tey ak suba ak ginnaaw suba yëpp mu mën a def ndogu loo xamante ni wax dëgg yàlla xolam dina sedd kon yaa dama nga ñëw jox ko ñaari junni yi mu boole kook lii ñu ko jox rek daal di mën a dem ci kër ga incha allah. waaw ñu dellu siwaat rek comme ni ñu ko defee léegi ci sunu rakk ji fi jóge sunu beneen yaay booy teew na fi bokkaat ci ñi nga xamante ne ñoom la yàlla jagleel xéewal gi jóge ci Baye Pape Niang social ak mbokki internet yi nga xamante ne koor gu nekk ñu gunge ko ñuy ñaan lu nu man ren yàlla na asakay déwén di ñaan ñi def gut nañu jàppale Baye Pape ndax lii mu def nii dégg nañu démb mu wax ko bëgg na fii ba korité saa bu xëyee joxe lu toll nii te loolu doolee koy def te bu nu ko jàppalewut day xaw a métti ci côté bi dégg na noot muy ñaan lu mat juróomi nag wala juróom benni nag fii ak korité ndax korité gi mu mën a joxit jaami yàlla yi ñu korité te yàlla rek tax kon Baye Pape dañuy wax ne moom bu fi amoon ñeneen ñu mel ni moom rek coono dootu bari incha allahu rabbi yaay booy ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di leen ñaanal seen wàccuwaay
yàlla na leen yàlla fay yàlla jàppale leen barke Seydina Mohamed li mu def nii yàlla gis na ñëpp gis nañ te nu mu nekk di jàppale néew doole yàlla na ko yàlla fay nu muy suturaal di ñi yàlla na ko yàlla suturaal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed waaw. amin yaa rabbal alamin ñoo ko déggandoo ci ñaan gi kon ñu bokk rek ñun ñëpp wax ne amin mbokki internet yeeg ñëpp lu ci waay def rek yàlla nay asakay déwén jërëjëf yaa Adama nga daal di ñëw jox ko ñaari junni yi ànd ak saako ceeb beeg li mu war a àndal lépp rek defee ndogu la tey daal di yaa. alhamdulilah rabbil alamin yaay booy ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay sant. yaay booy ginnaaw biñ la joxee saaku ceeb bidon dëwlin chocolat beurre meew tàndarma ak suukar wax dëgg fa yàlla ci weeru koor gi pour ñu dimbali la ci loo dundee ci weeru koor gi ginnaaw loolu lan ngay wax bonne volonté. xanaa di sant yàlla di leen gërëm di leen sant lii ñu jox nii lin ma lun man ren yàlla nañ ko man lu ko ëpp leen déwén di leen sant di leen gërëm. amin ginnaaw lii wax dëgg fa yàlla li mu wax rek mooy li ñu mën ren yàlla nañ mën lu ko raw déwén ñuy wax allahumma amin di wax soxna si waxal alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. waaw ñuy saaku rek nga ñaanalal ñu bu baax a baax bonne volonté yi. maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg ñoo ko xam yal na leen ko yàlla defal ni ñu jàppale yal na leen ko yàlla jàppale ban din ko man di jox fu ñu toll. amiin mais yamuñu ci dañ lay jox ñaari junni yoo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla dina la dimbali ba tey it ci wàllum ndugg bi. waaw maa ngi ciy sant tamit loolu ñu joxe xaalis bi tamit liñ ñu jox nii yal nañ man leen lu ko ëpp daal déwén. amiin amiin yaa ada. waaw jërëjëf yéen ñi koy joxe tamit yal na leen yàlla jàppale. jërëjëf. ak sa salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. yaay booy ginnaaw biñ la joxee saaku ceeb bidon dëwlin suukar meew tàndarma lan ngay wax bonne volonté yi. yàlla ngeen am wér yaram am gudd fan maa ngi leen di sant suñu borom. soxna si dañuy sàkku nga wax alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi la bonne volonté yi dimbalee ci loo dunde ci weeru koor gi wax dëgg fa yàlla ñuy sàkku it nga ñaanal ñu bonne volonté yi bu baax a baax ñi nga xam se ni ñoom ñooy jëf-jëf ci ni yàlla gën leen a dëgëral gën leen fee bàyyi. alhamdulilahi rabbil alamin sant naa leen ngorom naa leen yàlla ngeen am wér yaram am gudd fan. jërëjëf yaay booy mais yamuñu ci ba tey dañuy yëkkatiwaat lu toll ci ñaari junni jox la ko mu dimbali la ba tey ci wàllum dépense. jërëjëf yàlla na leen yàlla fay. jërëjëf bismillah nangul yaay ba jërëjëf. dellu siwaat ci sunu yaay booy moom it mu bokk ci ñi nga xamante ne yàlla def na ne ñoom ndimbal yi sunu borom boole na leen ci muy xéewal goo xam yàlla indi na ko ci Pape Niang social ci koor gi koorug 2023 ñëpp ay ndogu di slogan boo xam Baye Pape Niang moo ko génne. ñu koy ñaanal wax dëgg yàlla ni mu koy defee ren yàlla na ko def ay ati yaay booy ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen gorem li ngeen bugga yàlla neen yàlla fay man de maay jaay jën di foraatu sama jëkkër dafa feebar tëdde loolu moo tax ma ñëw si kii léegi ma gis lii rek ma ñëw si kii kay léegi ma ne na ma boole fekkente ne yàlla boole na ma si affaire bi parce que su ma jaayul du foofu du am ndogu moo tax. may wor di jaay sama jëkkër mu ngi tedd feebar am na 4 weer wax dëgg yàlla gërëm naa leen sant naa leen yàlla ne yàlla fay yàlla ne yàlla yokk xeewal bi li ngeen bugga yàlla ngeen yàlla jox man Polak mënuma ñaan ci olof moo tax. kon wax dëgg yàlla lii Baye Pape di def ànd ceeg bonne volonté yi ku defagut na def ndax am nañu ko mérito ni ko Baye Pape di waxee xam nañu ko mérito te buñ ko joxee dana leen ko jox kon yaa dama nga ñëw jox ko ñaari junni yi mu boole kook rafetaillement bi mu war a àndal incha allahu rabbi xam naa ne tey ak suba ak ginnaaw suba yëpp moom ndogu dana am ci kër ga incha allah dellu siwaat ci beneen baay booy boo xamante ni moom it yàlla boole na ko ci teraanga yi nga xamante ne moom la fi yàlla indi ci weeru koor gi ànd ceeg Pape Niang social ak bonne volonté yi nga xamante ne ñoo koy jàppale ci weeru kooru 2023 ñëppay ndogu incha allahu rabbi baay booy ñoo ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bu ma sante suñu borom baax di ñaanal ñi def li yàlla suñu borom may leen yokkute te li yombul bu ko ñëpp doon def dañuy naan dañuy gën a doole sant waaye alhamdulilah ba ñu amee kii di Pape Niang mu koy def te di ñaan yàlla suñu borom bi gën a yokk ay loxoom ci barki yaa rasulullah jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf amin ci ñaan yi ñaan gi day laal mboolem internet yi suñu baay bi ñu jox ko saako ceeb goro su suukar ñaari poti beurre yu ndaw poto chocolat biteelu diwlin meew tàndarma
boole ci ñaari junni yoo xamante ne ni bu demee dina ci mën a def ñaari ndogu wala ñett yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla dina wuteeg ndog yi jàlloon di ñaan rek mboolem ñi def li ni mu ko ñaane suñ borom gën leen a dëgëral kàttanal leen ba at mu jot rek lu ñu def muy asakay déwén jërë ngeen. ñu yeggali liggéey bi rek comme ni ko gars yi doon defee boo ak léegi rek eggali di joxe ndimbal yi nga xam ni moom moo fi teew bonne volonté jox ko sunu mbokk yi nga xam ni ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw. ñu yegg si yow jox la ndimbal yi nga xam moom la bonne volonté yi di jox ñi nga xam ni ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw lu ci mel ni saaku ceeb bi ak suukar ak potu beurre bi ak chocolat beeg tàndarma yeeg meew yi lan nga ci wax ban kàddu ngay wax bonne volonté yi nga xam ñoo la ko jox. waa xanaa di leen sant di leen ñaanal rek ndax lu baax li ñuy def lut bu woor ba ngoon nga jox ko ndog tuyaaba gi ci nekk xamoo nu mu toll di leen ñaanal rek yàlla na ngeen ko yàgg mën yàgg koo def yàgg koo fekke mu doon seen tuyaaba doon seen yiw defal leen ay xéewal nag yu bëree bëri doon seen gudd fan ak wér dama leen di sant bu baax ni ngeen ñu def jox nii bu déwénee yàlla na ngeen ñu jox lu ko ëpp da ngeen fekke ko ci barke Seydina Muhammad waaw. léegi ñoo ci teg ñaari junni yi. waaw mu doon loo xam ne nii moom nga mën a kiiwalee njaboot. waaw jërëjëf. jërëjëf. ñu dellu santaat yàlla bu baax rek comme niñ koy defee ci suba ba tey ñu ngi taxaw ak fii sunu benn maman mu jóg bàyyee ko fële ci diwaanu Kër Massar ñëw fii rek pour jël li nga xamante ne moom la ko suñu borom cërale ci bis bi sunu yaay ñu fas yéene yëkkati saaku ceeb diwlin chocolat beurre meew tàndarma war cee teg ñaari junni ñuy wax rek lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo la tax ba mu egsi si yow muy bonne volonté yi nga xam ne ñoo jël seen xaalis jox ñu ko ndax ñu joxal leen ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool. waaw maa ngi ñuy gërëm di leen sant di leen ñaanal di gërëm tamit sama doomi ndijaay ak jëkkëram di ñaan yàlla li ngeen man ren di ween yàlla na ngeen man lu ko ëpp di lay wax ne instant bi sama xol dafa sedd ba mënuma wax. sama xol dafa sedd ba mënuma wax mooy kàddu sunu yaay waaye ñuy wax rek ñi nga xamante ne dugalaguñ seen ñaq nañu ñëw dugal seen ñaq ci lii nii ndax am na solo ndax lii moom wax dëgg yàlla am dafa neex si xol kon nag yéen ñi ngeen xamante ne yéenay bonne volonté yi dañuy suivre xam ngeen numéro bu baax bi 77 la 190 77 67 loolu ci def rek ñu defal leen ko fii yàlla gërëm incha allahu bisimilah sama yaay. Amin.